dal leen ak jàmm ci seen bii di HTDN Amu Xamle seen bi leen di xamal ay histoire yu am solo bu fekkee abonné goo ñoo ngi leen ñaan nga abonné wu ngir dooleel seen bi soo ci boole di aimer ka partager mu gën a am solo. amoon na benn làkkat maanaam pël boo xam ne dafa daan faral di romb Serigne Touba ndeysaan pël bi daana romb Serigne Touba ci àll bi moom kese mu wéet di jaamu yàlla di ko wéetal pël bi day def saa bu rombee Serigne bi rek da koy gis muy wéet di jaamu yàlla ba benn bés pël bi romb Serigne bi fekk boobu Serigne bi mi ngi toog ci suuf wéeru ci garab gi daal di tiim kaamil alxuraan bi pël bi ñëw fi moom daal di nuyu Serigne bi fay ko ne ko toogal pël bi toog ne ko Serigne bi man de gis naa ne yow ku ragal yàlla nga te itam gis naa ni nga koy wéetale te itam gis naa ne yow ku juboo ak sa borom nga moo tax ma am lu ma doon sàkku ci yow sëriñ bi ne ko bismillah ci noonu pël bi ne ko dama bëggoon nga gàddul ma sama mboolem jaamu yàlla yi ma war sëriñ bi ne ko waaw mën naa nekk waaye ci kaw nga nangul ma li ma la wax pël bi ne ko lan la sëriñ bi ne ko bu fekkee saa bu waxtu lekk jotee yow doo lekk man maa lay lekkaaleel saa bu naan jotee itam yow doo naan man maa lay naanaaleel est-ce que pël bi dina nangu loolu déedéet yaakaaruma ko de sëriñ bi ne ko bu fekkee mën ngaa sax dàkk ci loolu man danaa la nangoo gàddul sa mbooleem jaamu yàlla yi nga xam ne moo la war pël bi ne ko déet sëñ bi man su ma lekkul dee sëriñ bi ne ko te boo jaamuwul yàlla itam boo faatoo dem sawara sëriñ bi ne ko kaay ma dénk la pël bi daal di ñëw sëriñ bi ne ko képp ku la wax ne mën na laa yóbbu aljana te du la toppaloo yàlla kooku dey mi ngi ci fen wu leer nañ ñi te boo ko ci toppee day bu ëllëgee yéen ñaar ñëpp la yàlla di boole lakk daal di ko cay tegal ne ko man moomuma aljana sama moroom moomul aljana est-ce que ne ko aljana yàlla sunu borom rek moo ko moom te itam mooy xool jàmm bi sax dàkk ci di ko wéetal mu dugal ko ci coobareem muy dénkaane bu am solo nañ ci bàyyi xel wéy leen di abonné wu ci chaîne bi ngir mu gën a jëm ci kanam